ñoom jigéen ñi moom. léegi dama bëgg nag nga woyal ñu nag Papa Ndiaye jot na parce que li nga génnee dégloo gu ma ko personnellement mais dama dégg. ni da nga ci woy ku baax. dëgg la muy sa xarit di Ibou Touré. waaw balaa ngay wax ci moom. waaw ndax mbaaxam gi wër na àddina. ñëpp a ko xam bëgg nga woyal ko. woy bi bu ko defee ñu bànneexu ci ñun ñu yeewu ca fajar ba tey àndandoo ak yow Papa Ndiaye Thiou. Ibou Touré sama ndaanaan sama géer l'international. waaw ñoo la may lii ñun waa yeewu leen. ay yow it nag bu la neexee nga may ñu lu la sax. waaw neex na. jox ko sama numéro téléphone rek. waaw bu baax Touré. yaay sama xarit yaa ngi yëngal Dubaï di yëngal Sénégal dox yaay kempes Ibrahima Khalilulaay dëkkal bal bi ne man moori sama jour bi séeri bana nee na yow la bëgg Ibrahima waaw kii Tapha Touré yëngatul kaay jàkkaarloo ki nga bëgg dara tax ko
loolu foor na de ah. da nga indiwaat mu laay tegit. waaw yokk ci leneen nag. léegi da nga génne bu bees. waaw loolu mooy curpi curpi. curpi doo ma ko woon nu ñu koy. Ousmane Mbaye Beuz ma ko jox comme yi nga fi def bëri na. waaw bii Beuz ma ko jox xam nga Beuz. Beuz dafa neex sama xarit. Beuz mu yuusu. Beuz kenn du moom. moo ma jox loolu Ousmane Mbaye Beuz. da ngeen naan gis sama jàpp naka la jàngal ñu ko demal. sama fecc bu bees. léegi fecc ko ma xool ewa dégg nga loolu demal. damay tàmm day fekk fa ma jaar bi fa ma jaar bi dafa am fu mu jaar mu tamit daa fu mu jaar di ñëw daa fu muy nëbb de moo weer dafa am lu may caché voilà jëlal lii xoolal lii mosal lii ay feccal loolu lu ko waral merci jërëjëf Papa Ndiaye ci Mbogo kon album bi dina génn fi nekk ay bis loolu mooy single bi mais kontaan nañu nga way ci ku baax nag muy Ibou Touré di suñu xarit di ku fonk Sénégal fonk réewam defe naa lu baax lu ne def na ko fi kon tey boo ko delloowee njukkal yoon la parce que yéen ñaar yàgg ngeen te defal na la lu ne waaw di jàppale doomu aadama yi nag te bëggul ko wax mën lu baax laay li laa laaj ko sama doomi nday yi fi ne tey dinaa la booleeg moom yaa kii ak sama xarit bi bëgg nga ma xamanteeg moom bëgg nga xamanteeg moom neex na mais nag Pape waaw dama lay félicité te sénégalais yi ma yóbbante ci yow lu ñu wax amul benn xeet bu ma bàyyi na xeet yëpp tukulóor séeréer joolaa ñëpp nee nañ heure bu ñu yewoo am lu leen métti wala lu leen jaaxal rek TFM da koy wàcce ba mu jeex wallaahi kon yàlla na jàmm yàgg ci kër gi ay remontant lañu di ñaanal sam papa Youssou gudd fan ak wér ndax loolu rek lañ ko mën a ñaanal ak moom fu ne waaw non xam nga nit bu jàppee ci sa carrière puus na ndax lépp Sénégal la jëm sa Bercy rek laa ilaha illallah loolu ñaata loolu faxas dindiwu ko de loolu ñaata bulet la woon sa Bercy rek barke yonent bi nga sóob barke yonent bi sama ngi aju 1 mois Pape damay mel ni ku jël avance fii laay ne BCAO ak Boga di répété déedéet sa guddi damay daw ba 4 heures du matin ma ñëw lekk tuuti tëdd moo tax bu lu bëri di xew te moom du ko yëg rek lu baax bu doon doy bu yàgg voilà bàyyi ma waay neex na waaw kontaan